vidéo boobu nag mooy Fall Ndiaga kenn du leen ko présenté ba mu ko defee ak léegi nag yàgg na trop 2015 ba léegi vidéo bi at bu jot day gën di bees muy Fall Ndiaga Thiello naka nga inspiré Fall Ndiaga ba son bi agsi fii ñu agsi tey loolu lañ bëgg nga expliquer ñu ko. Fall Ndiaga moom man Mame Serap Fall rek laa bëgg moom laa yaakaar moom laa gëm man dama bëgg Mame Serap Fall bëgg philosophie am pas comme ni ko gars yi di kii fanatiquement mais dama bëgg philosophie am boo demee ba dugg ba gëstu Serap Fall ni ko da nga koy bëgg sax nu raw nu ma ko bëggee bëgg nag loo ko def day feeñ ci sa jëfin comme ni ma koy souvent waxee day feeñ sa doxin day feeñ sa lépp bañ na ko ba yenn booy dañ may tooñ bu ma tegee benn bit dañ naan ma bu ci laa ilaaha illallaah de bon voilà quoi dama bëgg yëfu Baye Fall parce que Baye Fall la c'est ça moo waral Fall Ndiaga bi waaw comme ni nga ko waxee rek yëg-yëg waaw noonu la dikkee yëg-yëg dama toog yëg ko lu ma daan woy la nag lu ma daan woy la nii sans instrument bi ma yëg ko dugg fekk sunu benn xarit zoom on the beat fekk benn beat bi dëppoo ak li may woy bon ça noonu la demee daal ñu bëri dañuy yaakaar ni sax on a programmé la chose mais pour wan la ni y a Dieu dedans mooy ça a été pas programmé damaa ñëw woy benn woy bi dëppoo ak benn mélodie bu benn gain tëgg voilà noonu la demee waaw loolu nag la ma si xalaat sama xalaat bu gàtt mooy booy def benn affaire ak du son rek may looy mun ci def da ngay def lu baax parce que boo defee lu baax par exemple day am durée de vie boo seetloo bu baax occasion bu ñëw rek Fall Ndiaga da ngay gis ñu challenge ko mais li mu ci gën a neex nag li ma ciy sant yàlla macha allah mooy occasion yu sell yi souvent ci lañ koy challenge ay affaire de màggal ay affaire de gàmmu ay affaire de koor ay affaire de korité genre affaire yooyu noonu si lañ koy challenge booy def nag da ngay def loo xamante ne day baax day am stabilité ba pare day am durée de vie day ku ko déglu rek danaan est-ce que tey la ñu bëri dañ jàpp ne maa ngi koy doog génn fekk lu yàgg la mais mooy da ngay def lu baax booy def Fall Ndiaga mooy son bu nga xamante ni nit ñi xam nañ ko maanaam souvent ñu fu ma dem dañ may poser question bi le son est plus connu que moi-même man mi def son bi la ñu gën a xam si man donc du coup li may mooy bu ma demee si benn scène bu ma ñëwee même quand je suis inconnu su ma yéegee sur scène su ma wàccee nit ñi dañ bu ma commencé rek nit ñi dañ koy woyee ndoog man parce que nit ñi xam nañ son bi même xamaguñ sax ku way son bi même boo demee si commentaire TikTok yi souvent ça revient li ñëwaat mooy ku way son bi wala titre du son boo seetloo bu baax Fall Ndiaga bi loolu la ma may et puis fu ma dem rek su ma ko joué nit ñi dañuy focus quoi dañuy kontaan. mais gis nañ challenge bi nag nu mu bëree surtout si TikTok bi ndax TikTok bi gëm naa ne tey bokk na li gën a dundalaat Fall Ndiaga donc yan retour nga ci am. wax dëgg yàlla li ma gis ci challenge yi si TikTok bi ni ngeen ko gisee mënu ma def ñëpp mais dinaa fexe di def duo ak nit ñi nga xamante ne ñoo ngi koy challenge parce que chaque instant ñoo ngi koy challenge da ngay gis nit ñi ni ñu koy dugalee damay jékki-jékki am ku ma envoyé benn lien ma dugg si lien bi gis ne nit ñi duo waat nañ ko wala bon ils ont utilisé le son pour def ay challenge et tout ça fait plaisir sama xol da si sedd parce que Baye Fall la voilà damay bëgg nit ñi doon voilà quoi. et puis képp ku togg sax da ngay bëgg ñu lekk ko mu neex si nit ñi bon nit ñi bëggee Fall Ndiaga sama xol da si seet des fois